naa kaawu Aziz Ndiaye am na ñu bëri ñu ngi ma ci laaj ndax taxawaay buñ jàppoon ne dama ko pourtant dama waxoon rek d'une manière parabole parce que li ma dul nangu ci Sénégal mooy ay nit man awma problème ci Macky Sall la ñëw pour nga sàmm sa alal nga ragal mu yàq sa alal wala nga ragal mu écraser la wala sax nga bëgg mu jox la tax lépp lu mu bëgg nga nekk ci. En tout cas Macky Sall wane na fi jëf yu bëri yu ko ay nit war a dénoncer Sénégal rek gii ngay dégg réew mi ñu naan la borom alal du xeex nguur wala sëriñ du xeex nguur waxuñ xeex nguur gu jubadi ñëpp a ko war a xeex. léegi ñoom lan lañ jàpp mooy kan moo war a xeex ak nguur gu jubadi maanaam suñ classe gi ñi néew doole ñoo war a xeex ak nguur gu jubadi wala nangam ak nangam ba tax ñu ne sëriñ du xeex nguur wala nangam buñ ci jublu nag mooy. maa ngi tuub koor gi moom xaw a jàpp wala borom alal ak nguur gu jubadi loolu amul sens moo tax man aw ma problème ci quelques points rek laa d'accordul woon ak moom mooy bi mu ne ba mu njëkkee wax ne état amul marge de manœuvre bi mu ñëwaatee bëgg a dugg wala wax buruxlu laa koy wax maa ngi ci jaajëfal ki ko yombalal muy Moussa Bane lu am solo la def parce que déglu na ko quand même am na information bu mu joxe boo xam ne loolu rek jaroon na dalal ko maanaam sur le plan communicationnel maanaam lu baax ci suñu communication parce que ki taxawoon tey naan leen bokk ci ñi naan la du ngeen dem wala amu leen marge de manœuvre wala lii amul état bi mu njëkkee mu ne lii mënul nekk kooku bu ko waxee dem ba xëyaat daal di waxaat le contraire si ñun la loolu baax mais du tey ñuy fàttali dëgg gi. moo tax bi mu ñëwee ne prix yi wàññeeku na nangam dafa tax sax surtout lim ci def surtout wax ceebam defaale nag publicité bu baax a baax lim ceebam huile Sador nangam ak yooyu waaye da ngay gisaat yeneen commerçant daal ne manit sama ceeb mi ngi nii bii saaka 25 kilos maa ngi koy jaayee temps riz brisé 50 kilos maa ngi koy jaayee 16500 wala nangam ba nit ñi parce que li ñuy wax léegi. entre offre ak demande la su fekkee ne offre bi dafa supérieur demande client bi de mooy nekk roi bu demande bi kiyee nag wala ñu nëbbu ko wala dara dañu koy teengal naan la dafa yokk ba nga kii maanaam da ngay gis ne kon discours am boobu waxtaanam boobu mu seqoon ak Moussa Bane en tout cas sénégalais de lambda bi bénéficié wu na ci léegi nag mu des li mu waxoon ne ba ma koy wax damaa gisoon ne état amul marge de manœuvre loolu rek laa ne woon waxul dëgg ndaxte état yow ngay dem Inde di jëndi ñu lay jaayee fukk nga jàpp ne mënoo jaayee juróom-ñeent ne état amul marge de manœuvre mais yow état sànq rek li ma wax ci Qatar da nga am li ñuy wax relation bilatérale mën nga ko am ak Inde relation yu ngeen am njariñ loo ko amal ci yeneen secteur tax ceeb bi mi nga xam ne moom lay jaayee fukk mu mën la koo jaayee juróom wala juróom-benn bañ mën ko jaayee juróom-ñett loolu rek laa dàqe woon li mu wax beneen bi ma doon wax nag ne. fi la ñu lépp fekk quand même bi fii nit ñi di tëj ñi waxuma nag dem ba élection yi des Macky Sall daal di bàyyi ñëpp dem wala ñu candidature Diomaye valide 111 nit ñëpp xam fi affaire yi jëm nga commencé gis sa benn waay jël benn 10 millions jox leen parce que dañuy dem campagne ñu sol essence wala 20 millions wala nangam pour bu ëllëgi nga ne jàppoon naa ci combat bi déedéet ba muy metti lañ wax ba teen bi di déey lañ wax yàqub tabaski man ngërëm lu bare du ma ko ci war lool parce que tabaski ñëpp am ndawal li ñëpp xam rek la affaire u gisaane yooyu am na tubaab yu koy def ak ñeneen am na ci ñu bare ñoo xam dañ koy def ay lobby yoo xam ne nii noonu la ñuy def kon man loolu du ma ko jël léegi nag kooku mënu ma yemale benn foofu li taxoon ma ci wax mënu ma yemale Aziz Ndiaye ak Moustapha Diouf Lambaye mënu ma yemale Aziz Ndiaye ak Serigne Boub mënu ma yemale Aziz Ndiaye ak Khoureychi Thiam mënu ma ko yemale ak ñeneen ak parce que bi ñooñu taxawee bañuñ ci dara même buñ dee yàq seen alal ñu yàq ko yow nga bañ ñu yàq sa alal comprendre naa la mu am ci beneen baat bu mu wax muy régime Diomaye tax na ñu xam lu ñu xamul woon waaye tax na li ñu xamoon te ñemewuñ ko wax ñu wax ko man baat boobu laa ci wax bi ma ko journaliste bi laajee ci laay doog a dem léegi nag loolu moo ñuy dugal ci li ma gars yi doon interpellé ci kaw man dama jàpp ne Aziz comme tout sénégalais xam nga li fi xewoon mooy ñu créé ñaari sénégalais maanaam borom alal wala borom barke wala politicien wala sëriñ
soo jotee ak moom lu ngeen mën a jotee su ngeen demee ci kanamu yoon yaa ñàkk. da ngay gis sax nit ngeen jote mu ne waa yow nangam nga yóbbu nit ci kii ba pare mu génnaat romb la boobu sax yow la ñuy mujj jàpp ci kaso bi. yooyu nag jubal jubanti moo ko fi dindi. am ci ñoo xam ne dañu amoon jafe-jafe ak yenn homme d'affaires yi jege woon Macky Sall su may wax loolu nag mooy fii amoon na homme d'affaires ay jaaykatu ceeb ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañu jege Macky Sall. Macky Sall caay-caay gii mu def am na ci nervi yoo xam ne Macky Sall recruté wu leen ay homme d'affaires ay commerçant ay opérateur économique ñoo leen doon gérer. kaaw capitaine Touré fii rek bi mu waree dem waxi Sen TV lu ne pression bu nekk la ci Bougane jànkonteel ay sëriñ ñëw nañ ci moom ne ko pour mu wax Ahmed mu bàyyi moom mujj gi mu ne leen mënalu ma ko dara mais sëriñ yooyu biñ demee ci Ahmed Aïdara mënaluñ ko dara mais am na ci homme d'affaires yoo xam ne woo nañ Ahmed Aïdara taxaw di ko def pression ci moom pour mu bañ a dalal capitaine Touré fi la ñu lépp fekk amatul solo ñi xam-xam nañ soxlawul ñuy yegg ci yenn mais loolu moo fi am. kon ñooñu fi nekkoon ak Macky Sall di def ba régime bi ñëw kenn warul leen a xeex parce que man dama jàpp ne ay borom alal lañ bu dee seen alal lew na. léegi nag marché bu fi amee nañ soumissionné comme ñëpp tappale bañ cee am jubal jubanti am ci suñ gañee ñu yéene leen ko. mais nag lim amul nag mooy ngay burux li di wax loo xam ne ñëw loo xam ne nit ñëpp xam ne li ngay wax du dëgg pour wane ne waaw booba nangam. am na ci ñoo xam ne xam nga tey dégg naa ku mel ni góor gi si Dieng ñu bëri wax nañ ko ne daf doon recruter nervi te pourtant góor gi si Dieng pour du intérêt Sonko nag ma wax ko fii wala Diomaye wala ñun ma dama jàpp ne intérêt Macky Sall ak intérêt Amadou Sall mi doon xaritam tax mu xam ne lii baaxut mu wax leen ne teg leen ci suuf dox ci nag loo xam ne xam naa ko am nañu ko xam te pourtant moom la léegi te am na ñu lim fii ñoo xam ne fii nit ñi waxuñ leen ñoom ci ñi doon recruter ñooñu sax au contraire ñoo doon recruter nervi te tey ñoo commencé di bëgg a buruxlu attention. moo tax parfois damay dem ba mu yàgg damay jékki-jékki rek fippu wax loo xam ne du sax fi réew mi toll laaju ko mais suñu duggee ba ci biir loi d'interprétation bi ba ñu voté ko ba pare ba nervi yi daam da nga gis yeneen dossier yu am fii lu të xam yàggut danañ xam kan ak kan moo doon recruter nervi ak kan moo doon recruter nervi te am na ci ñoo xam ne sax dem nañ ba bi ñu bëggee indiwaat jàmm nga xam ne Macky Sall commencé na ragal tàppet bu xat kile doom ji commencé def ci moom pression wuuteeg ndayam nag wuuteeg jabaram man fii laa koy waxee jabaru Macky Sall ku ko toppoon réew mi tàkk mais Amadou Sall am na lu mu ci mujj dox te loolu mu ci doon dox am na ay nit yoo xam ne dox nañ ci mooy waajooju Yara kiñ lay wax Ousmane Yara moomu góor gi si Dieng Atepa Goudiaby Amadou Sall mii doomam de même que président Diomaye parce que président Diomaye ak Amadou Sall loolu du lu ñu nëbbu wala lii wala laa réew mi moo toll fenn nit dugal nit ñi ci guute jàpp ñii tëj ñii Macky Sall ragal bi mu doon tey bëggoon a def le chaos dugal réew mi ci chaos parce que méthode la pour génn ci muy méthode bu Yaya Jammeh biñ ko gañee Gambie mu nangu déclaré ne gañe nañ ma dafa jékki-jékki daal dina waat gañe wuñ ma delluwaat ginnaaw wutul woon a toogaat Gambie négociation la doon woote tàmbali dëkk bi nar a dugg ci guute CEDEAO ñëw ñeneen ak ñeneen ñëw nga négocier ñu gaareel la avion nga yéeg ci dem loolu la Macky Sall doon def Macky Sall dafa doon am ñaari option moom mi ngi ci biir palais bi ñële ñu ngi ci biir prison PP nee nga Diomaye du bokk Sonko du bokk Diomaye enregistré wut ak nangam mais Diomaye mujj na valide 111 bi yaakaar fi mujj na valide léegi ndax da ngay xaar gars yi génn dem campagne Diomaye daal di gagné après la proclamation définitive de son élection et l'expiration du mandat de son prédécesseur. Le président élu entre en fonction
après la proclamation définitive des résultats de son élection et l'expiration du mandat de son prédécesseur. loolu mooy lan ñu ne président bi ñuy fal entre en fonction maanaam bi ñu ko proclamer définitive te proclamation avant proclamation définitive maanaam proclamation ak clameur populaire bi muy le jour dimanche 24 bi mu amee lan ngay gis waa GIGN ñëw di garder même bu deuxième tour amoon sax dañuy commencer di garder président Diomaye mais ci boobu rek dañuy ñëw garder ko nga xam ñoom limousine ak ñoom ñoo ñëpp commencé nañ ñu leen di wàññi waa GIGN ñëw garder la pourtant waa GIGN ñooy garder Macky Sall mi nekk président de la République en exercice exercé ca alinéa 2 ba li may wax ni article 36 la alinéa 1 bi mooy wax ak président Diomaye le président élu entre en fonction après la proclamation définitive de son élection et l'expiration du mandat de son successeur de ce prédécesseur waaye alinéa 2 mu ne le président en exercice Macky Sall reste en fonction jusqu'à l'expiration l'expiration de son élection non alinéa 2 bi daanoo wut noonu am na damay kii dina ñëw léegi su ngeen demee article kii nu mu daanoo noonu laay wax mais alinéa 2 bi mooy wax foofu ak Macky Sall maanaam ba nga xam ne mooy bi président Diomaye waree waat su ma ci ñëwee damay bañ a juum ci phrase bi léegi loolu lan ngay gis léegi président Diomaye gagné na GIGN ñu ngi koy garder GIGN ñu ngi garder Macky le jour prestation de serment président taxaw waat naaw ci kanamu yàlla ci kanamu sénégalais yi je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal d'observer comme de faire observer bi mu waatee ba daaneel naka lay jóg motaar yi ànd ak moom mu jëm si palais moment boobu waa GIGN ñu ngi biir palais di garder Macky Sall ngeen yaakaar ne waa ji day dugg ngeen def passation de service waa ji génn rek dem loolu du ko def moo tax mu def